amon na bis muy taw di taw di taw di taw di taw di taw ba fekuta ban xelaw fo joggi melni ak sayan nit ñan ko na julil ci bir ngir fekku fekku dafa nir ca taw bi da bari te for te da ronat mi ngi ngelen mu jël bara apilem firi di xoos te wal may ter teri kanam ga leer di leer leer tisbar la won baghdad la won sakina la tam sakke la sani hunte illa an tawle ko ma shmona sabra ko nayina ya bahu inna ya hisabum allah allah hu akbar ya allah haba allah Allah.